auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet bi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm ak muccale te di ko sàkku ci yéen di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets ñu ngi woon tey doon indiloon leen secret bi nga xam ne secret noble la bu am doole. secret bi nag liy njëriñam mooy diggante ñaar ñu nekk ci sëy noob la boo xam ne li ko tax a jóg mooy diggante ñaar ñu nekk ci sëy wala ñaar ñoo xam ne mësoon nañoo sëy ñoom ñaar nga bëgg mu dellu si ci say loxo. noob bi nag liy njëriñam mooy tàggat ki nga xam ne sa borom kër la wala ci sa soxna ba nim meloon ci yow mel ko ci yow wala moo mel ni ko ëpp. incha allahu képp koo xam ne def nga ko sa borom kër wala nga def ko ci sa soxna sa diggante ak moom dana mel ni xar ak boromam. loo wax waaw dana wax waaw loo wax déedéet dana wax déedéet incha allahu rabbi. bu fekkee itam da ngaa am soxna nga tàggoo ak moom te xamoo li ko waral xamoo lan moo sabab loolu boo jëfandikoo secret bi incha allahu ne bëgg nga sa soxna soosu wala sa borom kër boobu jëlaat la wala nga jëlaat sa soxna incha allahu rabbi. boo defee secret bi ñi lay wax incha allahu rabbi sa diggante ak moom dana amaat ci lu gaaw a gaaw incha allahu. secret bi nag pour def ko lu yomb la da ngay jëfandikoo li nga xam ne maanaam moom mooy kaari bi ñu leen ngeen di gis nga xam ne ñi ngi ko liggéey ci yaa allahu yaa jaamio waduudu comme ni ngeen ko gisee noonu ñi ngi ko liggéey ci yaa allahu yaa jaamio waduudu. boo koy def secret bi comme ni ngeen ko gisee da ngay bind carré bi ci kaw moom ngay bind incha allahu rabbi nga bind sa tur ci kaw bind turu ki nga xam ne moom nga bëgg a nopp incha allahu moom nga bëgg mu topp la ni xar ak boromam nga bind turam ci suuf incha allahu. boo noppee da nga koy xaatim bi da nga koy jël nga def ko téere nga takk ko ci sa ndigg. boo noppee da ngay wirdu li nga xam ne moom mooy baat bi yaa jaamio yaa allahu waduudu da nga koy wirdu 2000 fois durant 3 li nga xam ne maanaam moom mooy jëraa trois jours maanaam ñetti fan yoo xam ne da ngay wirdoo yaa jaameo yaa allahu waduudu noonu nga koy wirdoo incha allahu lu toll ci ñetti fan. bu nekkee ne itam wirdo bi itam dafay jafe mën nga koo bind comme niñ ko bindee nii incha allahu nga ubbi li nga xam ne maanaam moom mooy miim gu nekk ci yaa jaameo gi moom ngay ibbi nga dugal fa sa tur ak turam nga bind lim bii nii yaa allahu yaa jaameo waduudu da nga koy bind li nga xam ne maanaam moom mooy 9000 fois moom nga koy bind incha allahu. ci biir 9000 fois yooyu miim gu nekk ci yaa jaameo gi da nga koy ubbi dugal fa sa tur ak turam incha allahu nga sangoo ko lu toll ci juróom-ñeenti fan maanaam 9 jours incha allahu. képp ku ci ku ko def incha allahu sa diggante ak kooku nga ko def dana mel ni xar ak boromam. képp ku ci bëgg ay leeral itam ñu ngi leen di ñaan ngeen oo ñu ci plus 221 77 286 38 79 di wax ne képp ku ko xam ne mun nga koo defal sa bopp na nga ko defal sa bopp ndaxte secret bii nag ñu waxante dëgg yomb na jafewut a def. képp koo xam ne mën nga koo defal sa bopp nga defal ko sa bopp. képp koo xam ne pour bind la bu fekkee am nga koo dëkkal wala koo xam kuy bind la ñu war a jox ko mu bindal la ko ci ndax barke ci alxuraan yëpp la nekk. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla may ñu dégg may ñu topp alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.